asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf mbokk yi bàyyi xel Kabir Médical xel bu xewal ñooyu leen baax si jaar leen jaajëfal leen mbokk yi incha allah rabi lii ngeen di jàkkaarloo cuuraay lu saytaane la lu baax loolu te efficace cuuraay la itam yem na ku ne mën na ko am ki ne ci biir réew ak bitim réew man ngeen ko am ci 77 900 13 86 76 900 13 86 su nekkee WhatsApp bi 77 861 53 25 kenn du la wax ni ñu koy jëfandikoo ko dul man rek maa la mën a wax ni ñu koy jëfandikoo su fekkee ne disponible na ci ñi may liggéey itam su boobaa ku ko jël itam incha allah dinaa la wax ñu koy jëfandikoo ndax góor da koy jëfandikoo jigéen da koy jëfandikoo kon numéro baa noonu ci bàyyi ko daal incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah da ci des xaar leen ko ci YouTube bi hanil lasi sumado usmanu haliyun hal yawmun rabbi bil makhfi wa zuri da'aka ila hani